waaw waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. ah Jackson champion la wax fa dëgg yàlla parce que xam nga lu tax man yàlla dafa dogal booy yi dama leen di suivre ndax man damay dund làmb xam lii làmb nag mais gis nga Jackson ñi ngi naan ñaabu ndaw mais xanaa xamoo boo moytuwul géej booy googu noonu ngay gis noonu Jackson mën na koo téye nii waaw parce que xam nga lu tax dafa ne ci làmb boolewul daraa ki wax muy la am importance ci mbër dafa ne ci làmb heure bu amee bis fu laak fay dara rek lay def Jackson heure bu ñëwee ci làmb bu dee xeex da koy def bu dee bëre da koy def li ma gën a neex ci moom na xam nga lu tax dafa fonk bis du ko caaxaane Jackson benn mbër moo nekk ci làmb nga mën di ko méngaloo Jackson wax la nag tey lii xeloon li ma la wax muy Modou Xarañ Lo ak Jackson kuy méngale làmb méngale ñaar ñoon ci làmb ma wax la loolu doomu jàmbur la kenn catewu ko yàlla na ko yàlla fal cat mais fi mu teg tànkam nii bu ko teggiwul mën naa téye ji làmb Jackson man maa la ko wax. pour yow lan moo ko mën a yàqal. non li ko mën a yàqal ñaan lu ma ko yàlla xanaa lu jóge ci yàlla parce que dégguma ko ci dara franchement parler parce que nag xanaa xamoo xale yi ñu ne ci làmb ji cat ba ngóom koo ma ci tuddal ma wax la li koy yàqal ak li koy defar ndax dama leen a xam. gisaguma ko mu nekk ci lu koy yàqal parce que xamul tax joxe na yar am na respect bu fekkee làmb moo ko booleeg yow adversaire am loolu da ngeen ne làmb la mais bu làmb jeexee ku yaru la ku joxe cër la te mbër tout le temps dafay am ay signes yoo xam ne bu dee feeñ ci yow loolu signes yi kii dafa war a doon champion ëllëg lay doon te signes yooyu dama koy gis ci Jackson. Lac Rose est-ce que mën na ñëwaat ci làmb. c'est difficile. ah bon loolu difficile lay doon parce que xamul tax Lac Rose dafa am benn retard bu garaaw ci làmb te loolu pour mu rattrapé waat c'est difficile parce que xamul tax li mu bëree tey ak Fils de Balla bu ci kenn focus wu ne ni Lac Rose mën naa ñëwaat ci làmb parce que xamul tax Fils de Balla li ko gën a rey xam nga lu mu jàppoon li Quench bëre ak Lac de Guiers lu gën a nooy la fay fekk loolu moo ko gën a rey ci combat mais Fils de Balla bu xalaatoon ni lii moo koy fekk tey ci combat mag Lac Rose dina gën a préparer waat bu baax dina waajaat yaa ngi dégg li ma la wax mais bu kenn toog ni tey Lac Rose dina agsiwaat wala lim perto ci laam dina ko dabuwaat loolu bu ko kenn gëm soxoruma nag soxoruma moom ku ko yéen a jàmm la moom it ku am mérite ci làmb la parce que dafa am coonay làmb mais fi mu fekk làmb la fi mu fekk làmb la yaa ngi dégg li ma la wax da ngay xool tey xoolal ñi jiitu tey Lac Rose Quench
moo ko daan tey boo ko joxaatoon Quench da koy daanaat yaa ngi dégg li ma la xam nga Quench jiitu na ko nga bëgg ci teg Siteu bu dee Siteu moom dem na Siteu moom ma nga ca kaw àgg na jërul sax nga di ko boole ci catégorie boobu léegi mu dig-digal boobu noonu Franc ma nga fa Reug Reug ma nga fa kañ lay àgg kon nu muy àgge ba pare ñi ngi nekk fi di wax rek mais dafa am mbër moo xam si tamit mi ngi ci loolu boobu muy Serigne Ndiaye ku jar a bàyyi xel la Serigne Ndiaye de moom sax dafa juum mais combat am ak Bébé Saloum bii xañ na bañ a toog année balance moo tax mais jóge na ci combat boobu noonu Tafa Gueye mi nga xam ne moom moo ko encadré moom it war naa gën a xam yoonu Serigne Ndiaye te xam ne Serigne Ndiaye benn combat moo ko fi dese wala ñaari combat yoo xam ne day fekk ji ñoom force la ñooñu kenn mënatu ko cee bañ kenn ñaari combat yooyu bu ko weesoo ñaari combat yi ko dese tey mu àgg ci ñoom ci ñoom booy ñaar catégorie googu noonu ñaari combat la fekkee jaaral nañ fi ñu ko war a jaaral nañ maa doon dégg moog Bombardier sax waaw moog Bombardier bu ko yàlla dimbale woon mu am saa su bëreeg Bombardier loolu dina ko relancer dina ko relancer mais doomu dangu est-ce que mën na daan Gris 2 mais bien sûr doomu dangu waaye doomu dangu amul ku mënta daan ci làmb ci amul xoola palmarès su doomu dangu waa champion la xoola palmarès doomu dangu champion la mais Gris 2 bëri na mën na bokk si gaay waa Gris 2 mën na ñëw Gris 2 mën na ñëwaat doomu dangu parce que xam nga lu tax parce que ñoo ñëpp ay xale lañ âge bi ñu am tàncagu leen ci làmb tey waru leen a mën a permettre ba entraînement yi ñu war a def duñ ko def wala ni ñu war a fonk seeni combat duñ ko def seen âge may na leen ko ñooñu ngay wax noonu ku ci góorgóorlu ñëw ci poids lourd waaw ci ñoom rek la sans dépendre ci ñoom mais yow si booy kan nga gis ni moom yor nduro xaw naa nduroog yow style bu bëre non kooku moom ñaan ñi laa ci génne quoi parce que ñoo bokkoon nekk écurie quoi te xam nga xale moom boo dee bëreeg moom du ñàkk lu mu mën a jël ci yow tuuti xam nga loolu mun naa ci jiital Siteu ak Quench parce que nag ñooñu dama leen a sololoon nag yaa leen tàggat quoi dama leen daan mise à pied Quench su ma ko daanee dama daa koy une semaine doo dugg fii semaine dama leen daan mise à pied ñu dellu Maama Lamine bu ñëwee ma daan ko man ko Maama Lamine dellu yow semaine duma la laal doo ma jege mais ndeysaan loolu da leen daan motiver parce que dama daan dem ba pour ma daan leen après problème lay doon waaw parce que tey man sama équipe Lamsar sama contact ak Tidiane Faye moo nekk kon combat spectacle loolu la gars yi daan wër par kel xuraan daan bëri bay dugg ci siyaan yi loolu day am ci daan bëri bay dugg ci boo tax si Tidiane man bi ma ñëwee équipe Lamsar combat bu mu xam nga Tidiane dafa muus dafa intelligent parce que xam na ni moom d'accord guddul rëyul mais demoon na ba fi mu tolloon ci làmb xam na ni day dugg ci poids lourd yi lay bëreel moo tax bu musaan am combat man la dul may jàmm moo tax combat bi yëpp bëri yëpp gis nga heure bu musaan na ñëw daga naa Tidiane Faye mi xanaa dëmm la dañ ko daan tam dëmm moo tax dama ñu tudde ko professeur parce que mooy seul mbër boo xam ne si tey ak mën a bëreem foo ko kupp weesu na ko loola tax ma ni la ay ñoom si tey kuy toog naa mënuñoo bëre xamoo ndax da ngay xool ñooñu ñun ñu daje woon xeeti bëre yi nekkoon foofu noonu te tey boo leen musaana fekk ñuy contact daga naa noonu ñii du ñoom ndax seen mën a bëre man ay defee si nii ci làmb ni ay defetam dafay bett de ki daan na ko nii rek mais bëri fu mu commenté àgg dama gën ni da nga koy daan parce que mën a bëre